aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ñoo ngi lay ziara di nuyoo ci turu sëriñ bi sëriñ Abbas moom mi nga xam ne mooy borom Daaru Muxti tey mooy kilifa ku yaakaar borom Daaru Muxti mu am nu mu doxale woon bi muy door a toog ci jataay ba dafa am lu mu tërale woon am lu may liggéeyloo am lu muy liggéeyloo sëñ Cheikh Assou Faye mi kenn ku nekk mu am lu bëgg nga di ko taxawee ci ab liggéeyam gàttal ko mooy dafa bëgg ànd ak ñëpp lu aju ci borom daaru rek ñu ànd liggéey bi mu am ca loo xam ne gën naa fes tey ndax dafa waxoon ne sëriñ Moustapha Absa moom sëñ Mouraw Bal defu ko jëwriñ yàllaa ko def jëwriñ ci ba fi bàyyam nekkee sëriñ Mouraw Bal ba tey kon fa mu nekkoon foofa rek la koy teg waaye da caa tegoon itam ne sëriñ Maam Thierno mi moom sëñ Cheikh Awa Balla fépp foo xam ne sëñ Moustapha waroon na faa teew ci wàllu jëwriñ gi ànd ko ñun ñëpp kan ku ci ne la muy liggéeyee su boobaa sëñ Maam Thierno bu fa teewee rek mel na ni ñëpp teew nañ fa loolu moo tax mu joxe woon ndigal ne njaboot gépp nañu daje kër sëñ Maam Thierno ñu waaje foofa mu door a ñëw ci yow ci ziyaara bi ab ziyaara rek la ni ñu ko waxee léegi ci kayit bi ramziya rek la ndax fa ñu bëgg àggaguñu fa yéene ji moom àgg na fa waaye jëf ji àggagu fa te gëm nañ ne nii nga xam ne ni la sa xol sedd boo ko ñaanee fañ bëgg àgg dinañ fa àgg te gëm nañ ko bu baax a baax sëriñ bi nag di sëriñ Abbas dafa bëgg mboolem koo xam ne kii barkeelu na ci liggéey bi nga warlul ko ci sëriñ Touba li mu ci def buñ ko fekkewaatee dafa mel ne dañoo bayoon bay farmango bu ñu ruujiwaatee bu ñuy delsi kenn ku ne la mu ci defoon na man ñaaram wala ñettam loolu la ñu fas yéene ñu kenn ku ci nekk mu fas ko ci li mu doon def te nga fasal na ko te ñaanal na ko ñu ñaan yàlla sunu borom it mu gën laa yàggal bu baax te gën laa wéral say cër ndax it maanaam ñu baree bari bi ñu la defee ngay Serigne Touba doonagoo Serigne Touba ndax ni nga defoon waa kër Serigne Touba yi moo tax fekke nañ barab yu baree bari waxtaan wa nga fa doon wax ci nekku Serigne Cheikh Sidil Muxtaar te li ci gën a bari wala Serigne Mouhamadul Amin Baara waaye loolu lépp booba gisoo yow yaay kan wala gisoo Serigne Bachir waaye yàlla moom da dul delloo ay loxo Serigne Touba du delloo ay loxo kon foofee nga xam ne fi nga tegoon kilifa yi nëbb sa bopp yàlla nag moom ku nëbb sa bopp ngir moom moo lay feeñal ba tax na am na lu ñu gis loo xam ne gëm nañu ne sunu borom dimbale nañu ci yow ba yoon wi amul benn tiitaange amul benn njaqare xam nañ ne kanam rek lay jëm ndax loolu mooy li nga xam ne moom la ñu seetlu ci sa xilaafa gi ñu ñaan yàlla sunu borom rek mu gën a yàgg te ànd ak wér goo xam ne gi gu mat sëkk lay doon te ñi nga xam ne itam dañoo fas yéene ànd ak yow liggéey kenn ku ci ne sunu borom defal ko loolu sëriñ bi bëgg itam ci njaboot gi nag ci sunu kilifay bopp yi ñu àndal sëriñ Maam Thierno sëriñ Cheikh Assou Faye sëriñ Xaadim ak bokk yi ñu àndal yëpp loolu moom mi ngi doon sa loxo kenn ku ci nekk daal bu ñu fi dellu si waat déwén nañu ànd ak wér gu mat sëkk fekk la nga am wér gu mat sëkk te lépp lu ñuy def lu nekk itam mu am ci ngërëmul sëriñ Touba loolu daal mooy li nga xam ne dogu na waaw nee na dogu na ci sëriñ Touba ñëpp dégg nañ ko waaw te loolay am waaw loolu daal waaw ngeen ni ngeen ko bëggee lépp noonu ngeen koy amee ci barkeb Serigne Touba doy na sëkk Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér. dogu naa moom. dogu na waaw dogu na kay. ci Serigne Touba ni ngeen ko bëggee noonu ngeen koy amee. ndaw yi Serigne Abbas yabal seen xol sedd na bañ juddoo ba tey mosuñoo am yónneen bu ëpp jóge ci Ceerno dem ci Serigne Touba fasaale nañ ku dikk ak ku dikkul. Mbàkke kenn du la ni fii ngay teg sa tànk ba ngay toppe saw toppin du lu ñuy defaraat bi nga demee bañ di la topp ku roy ci yow toppin war a rafet yàlla na nga fi yàgg te wér. Ceerno doon na lu ne ci yoon wi waaye teg nga ko fa nga ko war a teg fu ko Serigne Touba tegan teg bu ko ëpp dala ëpp doole mbaa mu ëpp la baat waaye kenn ëpp la yéene ci Ceerno Ibra Faty ñaanal mu Serigne Abbas yàgg fi lool te wér njabootam gii mu doyloo joxe sa njaboot ñu jëm ca Sëñ Touba nga boole kook sa di
Hey!